bi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax soxna si. tur bi naka la. Serif Assane. Serif Assane bis nga yor wala la. non man receveur Tata la waaw. d'accord ñuy waxtaanee accident yu bëri yi nga xamante ni daal dinañu koy nemmeeku ci bis Tata yi ban gis-gis wala ban jàngat rek nga ci daal di am. waaw di ñaaxaat chauffeur yi tamit ñu xool li ñu dawal parce que toujours ñu ngi naan chauffeur yi la chauffeur yi toujours di ko jiñ chauffeur yi mooy loolu mais tamit dafa am oto yoo xam ne dañoo màgget te oto yu màgget yi fii sensé wuñu leen loolu du fi mën a jóge ndax daanaka da ngay gis oto bu daw bu yàgg sax pono bi jekk-jekk daal di am problème mu daanu su ko defee oto bi topp si ginnaaw ñëw ñu tasee yaa ma gën a xam loolu conséquences yooyu moo ko waral lu si ëpp oto yu màgget yi waaw. mais njëkkante bi tamit dañu koy gis lu si bëri ci li nga xam ne moo di chauffeur yi aussi. waaw loolu tamit bari na si ndax chauffeur da ngay gis dañuy génnee kenn mu jiitu bu jiitoo du daw léegi ki topp si moom bu bëggee bu dee da koo dab léegi moom daw day bàyyi ba bu gisee moroom ku mbokkal numéro léegi du nangu mu bàyyi ko fa ñoom ñaar dañuy jiitlante duñ taxaw si arrêt duñ may client mu wàcc ba pare loolu tamit conséquence boobu bokk na si ndax car rapide yi dañuy njëkkante tata yi di njëkkante si kaw tali bi te tali bi dafa xat léegi loolu bokk na si li ko waral tamit waaw conséquence. kon saa su ma déggee ci ay wax jot nañu changé bis yi nga xamante ni dañu daal di màgget lool. waaw mais nag ba tey des na li bis yi daw ni li ci yi màgget moo ëpp yi nga xam ne yu bees la waaw yu màgget moom moo ëpp yi nga xam ne yu bees la voilà. d'accord message bi lan lay doon. waaw di leen ñaaxaar rek ñu changé oto yi nga xam ne dafa mënatul ñu bañ leen a forcer oto bu mënatul da nga koy teg ne dem jëli bu bees waaw. waaw loolu daal tey ñi nga xam ne dañ leen di jox oto yi tamit est-ce que jotul ñu xoolaat leen maanaam chauffeur yi aussi. waaw loolu tamit xaw na see bari mais du ma ne ñëpp la parfois nga gis ab chauffeur buy noppalu day xool keneen ku ko xëyal léegi kooku noonu muy ki ko war a xëyal balaa nga koo jox otoom da kaa war a xoolaat ko seggaat mais mënoo tëb rek xool nit jël ko jox ko fee fekk te mënul daal métier am li muy def loolu tamit bokk na si li gën a waral lool. d'accord merci beaucoup. ok waaw baax na.